xew si jamono ànd ak Feeling Patch mën nañ seen liggéey te ji ko def nu waree Gàddaay TV Gàddaay TV mooy sama télé moom lay seetaan ndax moo may jox information yu wóor Gàddaay TV
mobilisation bu forte Daouda Thiam ASECNA indi na benn mobilisation bu forte Awa Dramé aussi elle est là avec sa mobilisation Awa Ba aussi elle est là avec sa mobilisation merci beaucoup ñooñu tey ñoo ñëwoon fii nii soutenir la ci sa bis bi ñuy ñëw nag fekk ñu la fi moo tax ñu doon defar rappel on commence le programme ñoo ngi jox kàddu léegi ñoo ngi doon ñaan liggéey bi mu dugal benn en attendant ñu ko li xew kat ñëpp ko xam li tax ñëpp ko xam mooy léegi ñëpp danoo yeewu gi ñu yeewu mooy képp ku nekk sa gox ngay jéem a defar kon soo falee ku fi dëkkul du la fi defal dara da ngay fal ki fi dëkk xam réalité yi fi nekk xam li fi xew xam li fi war ak li fi warul nga faj ko suba mën la taxawal ci loolu pour fajal la ko mais soo demee ailleurs wooteel keneen su faloo day sensé numéro téléphone am du doo ko gis du doo ko dégg tant que élection jubul te élection yi nag élection yi am solo la élection législative yi élection yi am solo la kon dañuy ñaan yàlla ñu jàppale Ousmane Dieng góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku dëkk war a waay laa wax góor ak jigéen mag ak ndaw nañ jàppale Ousmane Dieng ci élection yi di ñëw ñu yóbbu ko maire Yeumbeul Nord muy première maire boo xamante ne nii war a waay lay jógee nekk maire Yeumbeul Nord ñoo ngi koy ñaanal loolu yéene nañ ko ginnaaw ba loolu wéy ñoo ngi sant ñëpp di sant vraiment taxawaay bi rafet na délégation bi rafet na mobilisation bi rafet na kontaan nañ ci yéen kon affaire bi dafa gudd ñoo ngi koy yemale foofu rek ngir di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp yal na yàlla boole jéggal merci. Responsable des jeunes monsieur Papi Silla. Sous vos applaudissements s'il vous plaît. Merci. Salaamaaleykum. maa ngi nuyu assistance bi yëpp di rafetlu seen teewaay ñeen ñëpp. salaamaaleykum warwaay maa ngi nuyu assistance bi yëpp di rafetlu seen teewaay di wax tey doomu dëkk bi moo aye monsieur Dieng Ousmane donc lancé wu ci politique bi te ñu ngi di dem élection locale nekk en coalition wàllu Sénégal. Donc, may profité rek di nuyuwaale son allié monsieur Gawsu Koma qui est le chef de la tête de liste de la commune de Yeumbeul Nord et toute sa délégation aussi donc di rafetlu waat bu baax a baax seen teewaay ñun ñëpp je parle en tant que représentant des jeunes de Warwaay donc am nañ ay projets yoo xamante ne mi ngi en cours comme les étudiants donc on a des partenaires yoo xamante ne on travaille avec eux. Pour les étudiants yoo xamante ne am nañ seen bac ba noppi am manque de moyens pour financer leurs études on a des partenaires yoo xamante ne pare nañ pour aider leen et pour cela rapprocher de Mame Diarra Sène mademoiselle Mame Diarra Sène donc elle va vous éclaircir et inchallah on va vous accompagner pour terminer vos études bu loolu weesoo Ousmane ñu ngi lay béggewaat bu baax a baax. merci bu loolu weesoo Ousmane ñu ngi lay béggewaat baax a baax ñun jeune Warwaay gis nañ sa loxo bu baax a baax si ñu ngay jàppee si mbir yi du ma mën a di lim lépp ndax temps bi gudd na ndax temps bi xat na kay te lu ñu war a wax bëri na donc damay invité waat si occasion bu ñu nekk nii tous les jeunes de Warwaay toute la jeunesse de Warwaay donc maa ngi leen di woowaat nga ñëw jàppaat si mbir yi donc góor jàpp si góor jigéen jàpp si jigéen ñu avancé parce que jamono yi nii il faut la mainmise des jeunes pour ñu mën a dem fu sori donc li ñuy def dañ koy defal suñu bopp yàgg nañ taxaw fii nii di tàccul keneen tey doomu dëkk bi moo soxla donc maa ngi invité ñëpp ñoo xamante ne fii lañ ne ñu ñëw jàpp si yëf yi donc élection yi jub na donc ngeen boo leen seen carte d'identité mooy maye ndam incha allah bu janvier jotee ñu votel en masse coalition wàllu bu ko defee Warwaay dina mën a am dara loo xamante ne yàgg na di ko sàq waaw yàgg na di ko sàq donc pour terminer mention spéciale à Pape Baro on a vu ta délégation une forte délégation
donc ñu ngi lay béggee bu baax waaw. Sans pour autant oublier les autres comme Awa Ba et maire mbootaay Awa Dramé ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax donc je vais donner la parole à un autre pour finir le programme donc maa ngi leen di béggee ñun ñëpp ok merci. asalaamaaleykum waa Waruwaay maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu monsieur Ousmane Dieng ak soxnaam di nuyu monsieur Kamalawa Gawsu Kama maa ngi lay nuyu di nuyu waa Waruwaay yëpp xale yi ba si mag ñi ba si ñëpp maa ngi leen di nuyu kontaan naa si yéen ñëpp moom moo ko dool allo yéen nag xam ngeen ma man maay Fatou Ngagne maa nekk si gox bi man maay relais communautaire nee na Fofana mooy bàjjanu gox man maay relais communautaire. yéen ñëpp xam ngeen ma kontaan naa si yéen seen délégation bi yéen ñëpp Ousmane gis nga Waruwaay waa Waruwaay a ngi nii deseletul la dara nag yow yaa ci des deseletul la dara góor ñi jox nañ la seen bopp jigéen ñi jox nañ la seen bopp yal na la nag yàlla jàppale bu la yàlla jàppale nga jàppale Waruwaay bëgg nañ la bëgg nañ sa yaay def na la seen xol yi gis nga xale yu góor yi lii musul am Waruwaay ku fi mus a ñëw amoo lii yow rek yaa ko am ndax bëgg nañ la. léegi nag gis nga mairie bee yow lañ fay taaj bu sooba yàlla incha allahu rabbi jigéen ñëpp a déterminé ñëpp a bàyyi seen i ndax yow. yow yaa ñu ko jaral ak Hélène Mendy bee nga xam ne yàqu ci dara. billahi wallahi bu ñëpp taxay fii pour Hélène Mendy moom moo tax ndax dala bëgg ñun tamit ñu bëgg Hélène ñu jàppale la te yàlla rek tax te yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla jàppale teg la ca mairie benn ndax xam naa bu dafa tegee di ñu xam teg place di nga xam ñun ñooy kan dak teg ñu place nga jàppalañ ci Waruwaay ndax sonn nañ ci ndox amuñu marché suñu xale amuñu fu ñu jàngee yooyu yëpp ñu ngi fii agresseurs yi ñu ngi bëgg a rey agresseurs yi oto yi tëli bu xonq bii mu ngi ñuy bëgg a rey suñu doom yëpp asma nañ ñëpp feebar nañ dañu bëgg nag ñu xool ñuulal ko ba mu ñu kukku ñëpp di ci jaar yow nag yow yaa ñu jàppale ndax yow yaa yëkkati sa bopp te dañ la yëkkati ba ci kaw mu sooba yàlla incha allah rabbi ñëw naa leen gërëm naa leen sant naa leen yal na yàlla def jàmm yal na ñëpp am jàmm yal na fi corona bi jóge. Merci beaucoup. Le délégué de quartier comme il est absent. na ku nekk joxe sax. bon asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum jigéenu Waruwaay asalaamaaleykum jeunesse Waruwaay asalaamaaleykum xale yi Waruwaay jànq yeeg jeeg yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ñoo ngay nuyu sama doom sama xarit sama soppe muy Ousmane Dieng ñoo ngay nuyu Gawsu jërëjëf jërëjëf Gawsu kontaan nañ ci yow bu baax a baax parce que yaa ngi ànd ak sa rak ngeen liggéey vraiment ñoo ngi ñaan yàlla mi nga xam ne moom moo yore lépp moo mën lépp yal na leen yàlla dollee jàppale yal na leen yàlla dollee suturaal yal na leen yàlla làq fa yàq yeggul yal na leen yàlla musal ci pexe noonu yal na leen yàlla jàmmal Waruwaay ñoo ngay nuyu kilifay Waruwaay ñoo ngay nuyu responsable yi nekk ci Waruwaay yëpp ñoo ngay nuyu sunu chef de quartier ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax yaakaar naa nag tey dafa génn loolu moom moo tax ma jël parole ngeen baal ma àq nag lépp lu ma ci juum ngeen xam ne ci man la
lépp lu ci jub rek ngeen xam ne yàlla la yéen waruwaay nag vraiment ñoo leen di gërëm bu baax a baax ñoo leen di sant bu baax a baax génn ngeen xale yi génn nañu mag ñi génn nañu jigéen ñi génn nañu jërë ngeen jëf jeunesse waruwaay Abdou yaag ñi nga àndal ak jibi yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak seen mbooloo jàppale seen doom jàppale seen xarit jàppale Ousmane jàppale képp koo xam ne nekk ñëw na ci tey fii ci waruwaay jàppale ngeen Ousmane jàppale ngeen Gawsu jàppale ngeen tamit waruwaay ah vraiment kontaan nañ ci yéen magu waruwaay ñoo ngi leen di gërëm Gawsu magu waruwaay ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi lay ñaanal yàlla vraiment lii nga def tey diñ cee kontaan lool du ma ne ma su fee am mais lu mel nii yaakaar naa gëj na fi jërëjëf Gawsu jërëjëf Gawsu yal na la yàlla jàppale Ousmane ba ngeen jël mairie bi nga xam ne moom mooy Yeumbeul Nord parce que vraiment sonn nañu lool sonn nañu parce que tey boo xoolee waruwaay yaakaar naa lii fi dugg am na sunu doom boo xam ne moo fi nekk moom mooy Sanka yaakaar naa moo fi dugal courant yaakaar naa lépp lu fi baax tey waa dëkk bi ñoom ñoo ko liggéey mais mairie bi amaluñu benn njëriñ defaluñu dara joxuñu dara amul dara lu ñu njëriñ fii vraiment yéen nag ñoo ngi bëgg heure bu ngeen jëlee mairie bi na ngeen jàppale waruwaay na ngeen gestu doomu réew mi fonk nañ leen sopp nañ leen ca kaw ca kanam yal na leen yàlla may ndam ngeen baal ma jërë ngeen jëf. Baro Ñing responsable politique mu indi fi mobilisation bu force bu jógee benn barak. asalaamaaleykum waa waruwaay asalaamaaleykum waa waruwaay waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku si nekk turam ak santam di nuyu monsieur Gawsu ñoo ngi lay nuyu di nuyu ak délégation bi nga àndal yëpp monsieur Ousmane Dieng suñu leader ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax ma ne man lu mel ni ci quartier bi moom laa doon rêvé parce que quartier bi vraiment wéetoon naa fi trop dama doon dem ci biti di andi ñoo xamante ne pour ñu xam suñu quartier ay leader pour ñu mun ñu jàppale suñ demee ba ma am leader bu ñëw ci sama biir quartier vraiment du ma def lu dul kontaan kon nag di leen wax ne yéen waa waruwaay bés ni ki tey ngeen xam ko dematuma fenn faratuma fenn lu dul fii sama kaw monsieur Ousmane Dieng maa ngi monsieur Ousmane Dieng ba géej bi fer parce que moom laa doon wuti li may génn di dem di ànd yëpp loolu laa doon wuti mais comme am naa ko mel ni Ousmane si sama biir quartier vraiment dinañ ko jàppale bu baax a baax soobee yàlla incha allah waaw léegi nag jàppale bi tamit day des si moom rek incha allah waaw man nag nakaru ma àndal tamit képp ku may àndal na nga xam man maay kan surtout ma xam yaay kan mu jeex maa ngi leen di sant di leen gërëm. kaddu gi Daouda Thiaw ASECNA responsable politique. salaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp Pape Boro dama la soxla rek maa ngi jéglu ma ñëw taxaw fii ana El Hadj ñëw leen ngeen yéeg fii kenn taxaw fii kenn taxaw fii ñu ngi nuyu mbooloo waruwaay yëpp di nuyu ñu ñu àndal délégation bi ñu topp ñëw fii ci waruwaay di jiital sunu mag Fat Sarr ak Soxna Marie ak xale jigéen ñi ñu àndal yëpp tey di nuyu Pape Moussa di nuyu Pape Dioum Soxna Fatou Dioum ñoom ñëpp tey bàyyi nañ seen yitte ñëw tey pour fekkee tey jotaay bii ak xale yi ñu àndal yëpp tey bàyyi seen yitte. comme ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp tey ci turu sama jëmm ji tey nga xam ne tey moo tax ñu bàyyi lépp tey ànd ak man ci bisu monsieur le maire Ousmane Dieng man du ma ne monsieur Ousmane Dieng monsieur le maire Ousmane Dieng lay wax. monsieur le maire Ousmane Dieng li tax nag ma taamu lii tey ndax
loo wax joo gis day tumbang seede ndax tey yàgg nañ ci yëmbal ànd ak ay leader yu bëri mais dañ doon wër ñu xam ne tey jëmm ji la ñu yàlla booleel. li tax tey ñu xam li tax ma ñëw fii sama tànk dëgg fii tey jëmm yi la jaare kii laa xamanteel di wër profil boo xamante ne tey mooy tax tey yëmbal fi mu nekk tey ñu jëlee ko fa mu ne ma toogal déglu ma ku ma gis ku baax dinaa la ko indil mu jaar ci Pape Baro ñu fexe waxtaan ba monsieur le maire Ousmane Dieng ñëw seet suñu bi mu ñu seetsee tamit am na ñoo xamante ne tey bàyyi woon nañ politique mais biñ may leen ñëw leen toog ñu déglu ko bañ ko dégloo lañ ne bis ni ki tey engagé nañ ànd ak monsieur le maire Ousmane Dieng kon moo tax tey sama kàddu mënu ma ko fi jël te ñaar ñi taxawuñu sama diggante tey may wax kàddu yi may wax duy nduyu tam ma xam ne fii dama fee bokk biir waruwaay ndax sama goro sama lépp dafay dëkk di Aliou Ndiaye docteur Aliou Ndiaye mooy papa Serigne Saliou mii tey nga xam ne fii tey dama fee bokk nga xam ne ñëw naa fi lu jiitu tey lii kon tey fii dama fay bokk comme tey may waxaat rek ne di nuyu monsieur le maire Gawsu comment di la nuyu yow tamit bu baax di la jox sa wàccuwaay di ñaan ànd bi yal na ko suñu borom dëgëral kóllëral lal ko ñuy waxaat rek monsieur le maire Ousmane Dieng ñun dafa am lu ñu gëm te ay ndaw lañ aussi dafa am yitte yu ñu bàyyi yu bari di wër profil pour Yeumbeul Nord te dañ ko yaakaar ci yow waruwaay nag moomatu la bis ni ki tey dañuy naan waruwaay mais waruwaay dañ xam ne moomatu la Yeumbeul Nord moo la moom loolu dama bëgg nga xam ko tey kenn waxatul waruwaay Yeumbeul Nord la ñuy wax waruwaay nag mooy sa base kon waruwaay xam nga lu ñu koy xaar ci électoral lañ koy xaar bureau de vote yi nekk waruwaay di fa voté nga voté fa bu ñu déggee ci bu 19h jotee ñu ne Ousmane Dieng battre na bureau yëpp foofu la ñuy xaar waruwaay tey nga ni kon foofu la ñuy xaar kon ñu ngi wàccee kàddu yi foofu bu baax xam ne lu duuf ci nag bi yëpp xañ ndool ci cin bi waaye rendez-vous bi kàddu Seydou Kassé lañ lay xaar bu campagne tàmbalee dañ la won ñun ñooy kan ak ànd bi ñu ànd ak yow dañoo dëggal suñu bopp xam bëgg ko ñu jox cër respecté ñu xam ne du n'importe qui la ñuy àndal waaye ñun du n'importe qui lañu. jërëjëf. ñooy jox kàddu gi madame Awa Ba. responsable. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax Ousmane maa ngi leen nuyu di la ziar di ziar waa waruwaay yëpp sama mbokk yi sama xarit yi ndax waruwaay maanaam xam naa leen bu baax ndax xaw naa fee yàgg tuuti nag ànd ak seen tuut tànk yi macha allah di ziar ñëpp nag di nuyu groupement bi ma àndal ñu ngi nii toog macha allah ñu ngi duggee ba benn baraak kon ñu centre ba. waaw di nuyu élage mi ñu àndal nuyu suñu góor mu accompagner ñu bokk ci moom it ci affaire yi di nuyu Pape Baro di nuyu responsable yëpp daal di nuyu itam Daouda Thiaw mi nga xam ne moo wàcc léegi muy suñu naataango moom tamit di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. waaw di kontaan nag si ñëw bi ñu fi ñëw tey mu am solo lool ndax Ousmane soo gisee ñu bëgg koo jàppale dafa nekk nit koo xam ni macha allah dañ ko gis ci kanamam xëy na miinuñu ko bu baax ci jëmmam sincérité te ñun sincérité ci boppam moom la ñu manqué woon ndax dañoo yàgg a dox ci politique te gis ñu dara loo xamante ni moo ñu satisfaire ñun suñu quartier yi dara baax fi li ma doon wax bi may xëy si waruwaay dama doon wax fii ma doonoon dara waruwaay yoon laa koy njëkk a defal ndax sonn gu ma fi sonn man ndax def naa fi 7 ans kon daanaka waruwaay am na lu bari lu ma ci xam yoon waruwaay dafa nekk lu ma gën a marqué ci sama dund ndax waruwaay ci boppam dafa metti tellement que yéen ñu fi dëkk sax xëy na mënu leen koo xam yow mi ngi jóge ci àll ba di ñëw yow yaay xam fu fan mooy waruwaay dëgg comme bu ngeen amee ku mel ni Ousmane bu yóbboo ngeen jàppale ko bu baax bu yóbboo ngeen jàppale ko ndax seen aajo faju
ndaxte comme moom moo dëkk ci biir gox bii di dund lu ngeen di dund su ngeen ko jàppalee seen aajo yaakaar naa dina faju te ñun ñii dañoo bëgg suñu aajo fajuwaale ndax li ñuy jooy bari na li ñuy jooy ci suñu quartier yi bari na suñu dara normalul macha allah waaw amuñu yoon yi ngeen di jooy ñu ngi jàkkaaroog tali yu mag yi de mais yooyu yëpp ñu ngi koy jooy amuñu tari karo amuñu lamp yu normal amuñu dara te politicien bu ñëw ñu ànd ak yow puus la ba nga dem te yaakaar naa ne nag Ousmane doxewul noonu laa yaakaar moo tax ñu am yaakaar ci ànd ak moom waaw. waaw kon may sant di gërëm rek waxtu wi dafa jot tey ñun tam xam nga ni dañoo xaw a sori ñuy jéggaluwaat bu baax rek di ñaanal ñëpp jàmm. Mohamed Diané et Madame Bouri de Afia 2. temps bi daf ñoo naj boo la mënoon tënk rek. salaamaaleykum wa rahmatullah man ginnaaw ba mu leen nuyoo yéen yëpp di ziar ñëpp di baalu àq ñëpp di nuyu sama jigéen soxna Buri ñun ñu ngi jugee yëmbal route de Boune jëmm ji moo ñu jaral ñu jël oto ñëw ba fii ba ñu ñëw sax dama ko ne xanaa fii la àdduna jeexee parce que man fii ba ma juddoo yëmbal ba tey musuma fee teg sama tànk kon nga xam ne mar détail musiba am na waaw parce que man yoon bi ba man damaa mujjeeti kon nañ góorgóorlu lenn rek a koy faj mooy suñuy carte mbir bi moom ay waxaat amu ci nañ génnee suñu carte ñi dem ci élection yi kenn ku nekk yóbbaale sa moroom ñi dem jël vote bi jox ko moom mii mu defaral ñu tali bii ñi mun di ci jaar salaamaaleykum wa rahmatullah. nga ne. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di ñaan yàlla nag fan wu gudd ci Ousmane mi nit danga koy ñaanal yàlla yàlla may ko li mu mbébét mu yeggale ko ñuy ñaanal waa Walluwaay mi nga xam naa ne man ba mu fi ñëw waxuma la tiit sax waaye dama ne verre bi nañ ko yéegal tuuti ndax damaa xaw a ragal falaawe yi ñemewuma ko wax dëgg yàlla ñun ñëpp a tiit xam nga ne mos ku jóge ba yëmbal noor ñëw fii wallu nga wut si te xam naa ne suñu soxla dina faju ñu ngi lay ñaanal yàlla digle ci mairie bee ba ñëpp di daw di wuti wallu yàlla musal la ci saytaane li nga mbébét ci sa xol yàlla na ko suñu borom yeggale yéen jigéen ñi fii nag sant naa leen yéen ñëpp gërëm leen seen toogaay rafet na di leen ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram kenn ku ci nekk nag di ñaan yàlla rek bu bis baa ku ne rek loo man ci kàttu rek sànnil ko rek te xam ne ne yàlla moo man rek kenn mënut yàlla na nu yàlla suturaal. Madame Awa Dramé. Madame Awa Dramé. Tous vos applaudissements s'il vous plaît. Ah oui. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di leen gërëm di leen baalu àq sa di leen baal di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen man nag su may teew fii yàlla ak Pape Baro moo tax yàgg na maa ànd ak moom ci politique fu ne dugg nañ fa ma ak moom lu ne defante nañ ko ci politique ma ak moom bu may xam Ousmane Dieng yàlla ak Pape Baro moo tax waaye danoo ñëw pour ñu wuti wàllu ñu nit ñu ngi jógee ba benn baraak ci côté mairie bi laa jógee ci tali karo bi kon nag su ma ñëwee fii may wàllu lay wër si ñu ngi ñaanal suñu xale yi ñoom it amuñ liggéey bi suñu xale yu góor yi ñooy macha allah bëgg nañ liggéey te amuñ liggéey agression bi bari na maanaam daal liñ mën a wax lépp daal ni ko olof di waxee daal man daal mënuma wax lu bari di leen jéggalu lu wér a wér. maa ngi woo maire Néné Gallé représentant des Pël Fuuta de Walluwaay maire Néné Gallé La ilaha illallah
Dia ñoom ñi nga xam ne ñoo ak Fatmata Dia ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi soog a ñëw. asalaamaaleykum mbokki waruwaay yi maa leen di nuyu di leen sant. ñun Pël Fuuta yi nekk fii yëpp amuñu fi kenn ku ñu ànd ak lu Ousmane Dieng. Ousmane Dieng maa ngi lay nuyu di la sant yaag sa ñi nga àndal ñëpp sa délégation yëpp di nuyu nag waruwaay yëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw. yow Ousmane Dieng li nga bëgg ci sa xol bi yàlla na la ko yàlla defal mairie bii nga jóg pour am ko yàlla na la ko yàlla defal ci darajee Mohamed. Ousmane Dieng ñun fii waruwaay ku fi wax ci waruwaay rek man na ne gàlla war naa wax ci waruwaay ba bay ñëw waruwaay dara amu fi waaye ñuy xuus di jàll di dugg ci ay poto di dugg ci lu nekk politicien bu nekk dugg na fii waruwaay di ñu nax di wax ñuy yuuxu ko tàcc di dem di dugg oto di sole ay val di sole ay tisi yoo xam ne ni noonu la te gisuñu dara fi ci waruwaay. Hélène mi nga xam ne nekk ci koñ bi muy sama doomu ndey saa baat ci kaw jëkkëram bëgg a waruwaay ndox mi courant yi yëpp moom tam mi ngi ci taxaw lu nit bëgg ci waruwaay rek mu ngi koy taxaw. kon nag Ousmane Dieng yow balaa ñuy génn ci mbedd mi di wuti keneen di ko dobal di ko tàccul di ko feccal ñu tàccul la feccal la defal li nga bëgg. yéen jigéen waruwaay yëpp laa wax muy góor di jigéen di mag di ndaw muy Pël Fuuta di séeréer di njaago bi di joolaa bi bu kenn génnati am nañu koo xam ne mi ngi suñu biir koñ am këram am ay doomam ak jabaram na leen ko jàppale balaa ñuy génn di yuuti oto ñu ñëw diñu fi jël di ñu utiliser nañu Ousmane Dieng utiliser waay waruwaay ngir yaa jàppale leen Ousmane Dieng Ousmane Dieng yaay toog bu soobee yàlla incha allah suma deewul merci maa ngi woo monsieur Mamadou Sow responsable des jeunes de PDS monsieur Mamadou Sow sous vos applaudissements s'il vous plaît. maa ngi woo monsieur Fallou Ndoye jot na. salaamaaleykum waa waruwaay ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne nii di jiital ci nuyoo bi waaw di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne nii moom lañ fi fekk si muy sunu allié di Ousmane Dieng di nuyu aussi ñëpp ñi nga xam ne nii ay notable lañ di ko commencé ci imam bi nekk ci koñ bi ba ci chef de quartier bi waaw li ñu fi dajale tey nag mooy dafa am lu ñuy waaj mooy li ñuy wax ay élection législative loolu nag mooy teewal sa gox taxawal sa gox te yaakaar naa ne loolu Ousmane mi nga xam ne nii moom lañ fekk si fii tey xam na enjeu boobu noonu loolu moo tax mu jug ànd ak yeneen parti ñu def coalition parti yooyu mën nañ cee tudd le parti démocratique sénégalais muy PDS te Ablaye Wade jiite ko mën nañ cee tudd AJ/PADS nga xam ne Mamadou Diop Decroix jiite ko te Ousmane teewal ko fii ci Yeumbeul Nord mën nañ ci wax le CRD bi nga xam ne nii l'ancien premier ministre Abdoul Mbaye Mamadou Lamine Diallo ñoom ñoo ko jiite mën nañ ci wax coalition Jotna bi nga xam ne nii le président docteur Abdoulaye Niane moo ko jiite. bu ngeen gisee nag ñoo ñëpp ñu boole seeni doole dafa am lu tax ndax réew mi dafa toll foo xam ne nii sénégalais yi mën nañ ne 9 ans yi ñi ngi dund lu metti te kenn tegu leen ko lu dul Macky Sall ak waa këram
loolu nag ku ko bëgg a dindi doo toog Ousmane nag moom loolu la comprendre ñun tamit loolu lañ comprendre te yaakaar naa ne tamit yéen ñi nga xam ne yéen a teew fii ne da ngeen di jàppale seen doom Ousmane yéen tamit loolu ngeen comprendre yaakaar naa ne Macky Sall ak waa këram lépp lu leen fi jëlee yaakaar naa ne loolu jaamu yàlla la ndax dafa am wax boo xam ne ki nga xam ne mooy bëkk néegu Macky Sall moo ko wax muy Mahmoud Saleh mu ne Macky Sall 3e mandat mi ngi dépendre ci élection yii ñu jëm maanaam Macky Sall bu ñàkkee élection yii mooy di defi 3e mandat loolu nag wax na ko waaye yéen askan wi yéen a ko war a décortiquer ndax Macky Sall bis bu fi ne day def 3e mandat loolu mooy dëkk bi dina tàkkati ay xale deesi te yaakaar naa ne loolu yéen ñëpp war ngeen cee bàyyi xel ndax fii ñi fi teew ñetti couches sociaux la mooy xale yi mooy jigéen ñi mooy mag ñi te yaakaar naa ne événement mars yi nga xam ne nii amoon na fi yu weesuwul dara Yeumbeul Nord ñàkk na ci ay doomam kon nag Macky Sall buñ ko may benn fit muy dem di defi 3e mandat te loolu pour mu ñàkk ko yaakaar naa il faut que nit ñi ñëw taxaw voter la coalition la grande coalition Wallu Sénégal bi nga xam ne nii Gaoussou Koma moom lañ def le candidat au niveau de la commune de Yeumbeul Nord beneen bi nag maa ngi koy accès ci gox bii ñu dëkk muy Yeumbeul Nord plus particulièrement Waruwaay fii ndax yaakaar naa ne Yeumbeul Nord en général depuis juróom-ñaari at ñi ngi dund coono boo xam ne nii yaakaar naa ne képp ku dëkk ci gox bi am nga loo ci xam ndax yàlla daf ñoo natoo woon ñu am maire boo xam ne nii xale bu ndaw la ñëpp am ci ñoom yaakaar waaye yaakaar naa ne juróom-ñaari at yooyu mu fi toog deful dara ci commune bi lu dul daal jël gàddaay bii nga xam ne 23 hectares la mu jël ko def ko moomeelu boppam te yaakaar naa ne loolu waa Yeumbeul la ko def mais nag yéen waa Waruwaay la ko def ndax yéen loolu la jege yéen la gën a jege mooy littoral bii nii yaakaar naa ne li nga xam ne nii état bi prévoir woon na ko ci 23 hectares yooyu noonu projet yooyu buñ ko fi defoon tey yaakaar naa ne yéenay soxla nit ñi waaye kenn du leen soxla nit ñi ñoo leen soxla waaye yéen du ngeen soxla nit ñi ndax 23 hectares yooyu noonu dañ cee prévoir woon sapeur pompier ne dañ ciy defal garage municipal ndax boo dee xool gare routière Yeumbeul ba Pikine amul gare routière Kër Massar moo am gare routière ak Pikine ñu ne dinañ ci def sapeur pompier soxna Diarra may ma man damay politique ñu ne danañ ci def sapeur pompier ñu ne dañ ciy def daara ak école ak leneen ak leneen ak leneen waaye yaakaar naa ne tey boo ñëwee Waruwaay gis ne bu ñuy wax abri provisoire sax fii ci commune Yeumbeul booy wut photo Waruwaay ngay ñëw photo fi te ñun suñuy dooma fi nekk ak suñuy rak yaakaar naa ne loolu nag yéen a ci war a jël ay responsable yu mat sëkk ndax dafa am ay candidat yoo xam ne ñëwoon nañ fii di wax waxu Waruwaay waaye yéen seen doom ji Ousmane daf leen ne képp ku takk ci suuf siini man duma wax ak yow yaakaar naa ne nag loolu lu am solo la kon di leen wax ne daal vraiment ñun kontaan nañ trop di leen wax aussi ngeen jàppale bu baax a baax la grande coalition Wallu Sénégal bu ngeen ko jàppale di ngeen jàppale seen bopp mais aussi di ngeen jàppale son doom muy Ousmane Dieng jërëjëf. s'il vous plaît. mbooloo mi nag dañ leen di ñaan ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen jug taxaw. Don't want me
xoolal ballon ollo ma bëggoon balaa maa jox kàddu gi monsieur Ousmane Dieng ma rappelé benn affaire koñ bi bëri na ay élèves torop bëri na ay étudiants torop et on dit souvent que l'engagement est l'attitude des intellectuels et vous êtes des intellectuels changement réew mi si yéen la dépendre s'il vous plaît maa ngi leen di ñaan tant que vous êtes ngeen ñëw jàppale monsieur Ousmane Dieng gox bi moom moo ko tax a jóg loolu laa amoon ci lu ma leen di fàttali maa ngi jox kàddu gi monsieur Ousmane Dieng. waaw kay arrière leen kenn ku nekk na nga toogaat fi nga toogoon ngeen jàpp ci rek parce que dafa am ñoo xam ne dañoo toog te bëgg nañ déglu message bi ngeen jàppale ñu rek yéen yëpp nañ déglu bu baax sax bu baax lu muy wax ñiy taxaw ci kanam nañ arrière yéen ñiy sol ci set yi defar leen affaire bi mu baax mu teg ci yoon. waaw na jaar yoon. salaamaaleykum wa rahmatullah waa Warwaay maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp ku nekk ci turam ak santam di rafetlu macha allah seen mobilisation di sant aussi sama yaay yi bu baax a baax di sant jigéen yi macha allah kenn demul ngeen des gis nañ mobilisation bi gis nañ seen taxawaay yi lépp ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam bu ñu sañoon ku nekk ñu jaar ci turam ak santam nuyu ko ndax gis nañ seen taxawaay gis nañ aussi ne Warwaay moo leen ñor gis nañ ne lu changé commune Yeumbeul Nord moo leen ñor ñu ngi remercier macha allah organisateurs yi ñi nekk ci commission d'organisation bi gis nañ seen liggéey rafet na xam naa mënuma citer ñëpp rek mais dinaa citer ay quelques-uns parmi vous yoo xamante ni bii su ma leen tuddee rek tudd naa ñëpp maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu aussi samay alliés ñi nga xamante ni bii ñoom laa bokkal coalition Wallu Sénégal bi nga xam ni mooy suñu coalition bi ñu bokk te mooy coalition incha allah bi fi nar a jëlee maire bi fi nekk di Daouda Ndiaye. coalition boobu def nañ suñu investiture semaine passée ba ñu ngi si jiital monsieur Gawsu Koma mu nekk sama xarit nekk nit ku baax moom lañ jiital si coalition boobu mu ngi nii taxaw monsieur Gawsu maa ngi lay nuyu di la ziar ma bëgg yéen ñëpp ngeen tàccul ma ko voilà. ndax nit ku baax la candidat la woon ci élection locale yi man nekk candidat ñun ñaar ñu bokk coalition bi nekk ko mais si bokkin bu rafet ñun ñaar ñëpp ñu bëgg ko yàlla def ba ñun ñëpp ñu mujj nangu jiital ko nangu boobu ñu nangu jiital ko si coalition Wallu Sénégal daa fekk ne moom nit ku ko mate la ndax moo njëkk a taal otoom ñëw ba fii sama kër seet si ma waxtaan ak man dem naa wax dëgg yàlla ñaari yoon ci ñaari këram yëpp dem naa këram bi nekk si presse dem naa këram bii nekk fii Cité Comico waxtaan ak moom
mu nekk nit ku baax di nekk nit koo xamante ni bii am na yéene ci commune Yeumbeul Nord tey mu yëg suñu mbir aussi ñëw teewe ko nekk nit ku baax kon ma bëgg ngeen santale ma ko bu baax a baax. sans plus tarder damay sant aussi waa Warwaay yéen ñi nga xamante ni bii yéen a tax ñun ñu engagé wu yéen a tax ñun ñu dugg ci lii dugg ci te yéen xam ngeen buñ ci duggee ne yéen rek yéen a tax. balaa may avancer rek damay sant sama jigéen Hélène yow moom balaa may wax da ngay ñëw nga jige fii ndax moom mooy responsable des femmes Hélène li tax ma koy gën a sant dafa bi Mamadou Diop Decroix ñëwee Warwaay fii ñëw seet si ma waxtaan ak man si bëgg ma engagé wu ci politique mu ñëw sama koñ gis ko franchement parler man boobu amuma benn ambition politique bëgguma woon dara ci politique dama ñëw gis Hélène ñëpp fekkee nañ ko fii bi ñu koy dal buntu kër Hélène lañ ko dalalee ma ni ko Hélène na nga ñëw nga jiite ko ñun ñu topp sa ginnaaw ndax man moom bëgguma daray politique ndax politique boo si duggee ñi xamul dañuy foog ne da nga dugg ci politique ngir am ci dara te yéen ñi ma dëkkal mun ngeen seere loolu man dugguma ci politique ngir dara lu dul rek bëgg a defar moo tax kon bi ma ko jëlee ànd ak moom wax dëgg yàlla mu nangu ànd ak ñun depuis lors wax dëgg yàlla mi ngi ci liggéey bu rafet may sant aussi ñi nga xamante ni bii ñooy responsable yi jóge yeneen comme quartier ñëw fii ku mel ni Awa Ba maa ngi koy sant bu baax jël na fi parole sànq yéen ñëpp gis ngeen ko bi mu yëgee suñu engagement ñëw ànd ak ñun jóge fu sori ñuy sant Awa Darame yéeg na fi di sant Daouda di sant Pape Baro sant gu amul ab ndax Pape gis nañ ñun ñëpp engagement bëggam Warwaay indi na fi responsable politique bu nekk kon Pape Baro yow mention spéciale la waa Warwaay di wax par le biais de ñu sant ñoom ñëpp Kumba merci beaucoup Kumba merci ñu sant aussi responsable politique yi fi jaaroon sànq te jotuñu leen tudd mu nekk nit ku baax a baax franchement parler lépp lu may def mu ñëw di ñu ci conseiller di ci ànd ak ñun réunion fii sax ñëw na fi ñi may àndal ci liggéey bi muy jeunes yi ñoom gis xam nañ ko kon Fallou ñu ngi lay sant bu baax a baax voilà. gannaaw ba ma sante ñi ma àndal samay alliés te munoon suñu doon lim du njuum damay sant aussi nit ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Warwaay muy xale yi ànd ak man ak mag ñi nga xam ne dañu ñëw engagé ànd ak ñun te yàlla rek tax nekkul dërëm bu ñu leen jox nekkul dara lu ñu leen defal ñenn ñi bi ñu tàmbalee sax di ma wax ak man wala ñu xam ma yàggul mais xam nañ ne ñun suñu engagé Warwaay moo tax ñu ñëw ànd ak ñun ci cause boobu ma siy sant xale yëpp di leen si ñaanal yàlla ba damay tàmbali rek waaye mënuma lim su ma limee damay juum may sant aussi Jibi Ngiraan Jibi moom ku ko xam-xam koog man muy nit ku baax dëkk ci quartier bi yëpp xam nañ ko ñëpp gis nañ ay responsabilité da koy jël à chaque fois bu quartier bi soxla population bu Warwaay def laay wax ñi ngi sant Pa Bari di sant ñi mu toogal ñëpp ndax gis nañ engagement di sant képp koo xamante ni Warwaay nga yeewoo ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu ñu limee nag dañ fiy fanaan dañuy ñëw rek li nga xamante ni bii moo tax ñu dajale fi moom ci la ñuy ñëw ndax ñun bu ñu duggee ci politique ku fi dëkk ci Warwaay war nga xam loolu mais ñun franchement parler dugguñu ci politique bëgg ci dara dugguñu ci politique ngir ut ci dara ndax lu politique di joxe yéen ñi dëkkal ñu xam nga nit moom fu mu dëkk lañ gën a mën seeree wax dëgg yàlla su fekkee ndomba tànk bu politique di joxe ñu soxla wuñu ko
amul luñ ci soxla ndax nit suy uti dara day fekk daa am lu cee ut muy payoor buñ koy fay wala mu gañe ngir tekk ci dara te wax dëgg yàlla ñun loolu yàlla dogal na wax dëgg yàlla dépassé nañ loolu ba pare kon utuñu dugguñu si politique ngir dañoo bëgg salaire dañoo bëgg dara. wax nga dëgg wax nga dëgg wax nga dëgg waa sama gars yi am dégloo rek tey ñi sol ti set yi ngir yàlla jëmm yont yàlla Muhammad am na ñoo xam ne dañoo nekk ci ginnaaw bëgg a déglu te yéen a baare affaire bi ngir yàlla toog leen di déglu parce que nga ne fu muy dugg noonu foofu lañ soxla ngir yàlla. voilà merci beaucoup Mouhamed ñu gannaaw buñ sant dafa am koo xam ne moom laa waroon njëkkee si sant bi te sant boobu muy suñu secrétaire général moom Diop Decroix ndax franchement parler dafa nekk nit koo xamante ni bii nit ku baax a baax la nekk nit koo xam ne ba mu duggee ci politique ci Sénégal ba léegi képp kuy sénégalais mu ngi doon seede loolu Mamadou Diop Decroix musul transhumé Mamadou Diop Decroix ngorom la àndal depuis temps Senghor ñu koy génne université di ko forcé di ko yóbbu armée ba tey jii engagement bi mu amoon sans fay amul lu mu ci bàyyi ba léegi moom la amal Sénégal xaalis jënd ko buy wax ak nit ñi ku muy wax da ngay xam ne li muy wax si xol lay jógee dugg ci xol biñ ko waxee suñu engagement ci politique biñ ko waxee suñu engagement ci politique wax dëgg yàlla ba wax ko sama yéene suñu caution bi nii daf koo fay muy 15 millions mu fay ko ba pare fayal ñu si coalition bi ñu bokk dama Ousmane demal nga waxtaan ak sa waa coalition sama caution mi ngi nii 15 millions la yëkkati fayal ñu nañu dem leen ngeen waxtaan ak si coalition bi lañ bokk naturellement yow xëccoo woo poste mais demal nga waxtaan ak coalition ndax sa bopp moo la tax di xeex coalition bu ñu la ko joxee cër bi nga moom nga toog fa bu ñu la joxul cër bi nga moom nga génn coalition bi def ak sa liste wax dëgg yàlla kon kooku ñun waa Waruwaay mënuñu ko fay yàlla dogal bi ñu ñëwee ci coalition bi jox ñu cër bu kawe sax bañ fa doon xaar ki ko jiite mooy Gaoussou Kama mi ngi nii loolu moom mën na ko seede kon kooku ñun mënuñu ko fay dañ koy ñaanal yàlla yàlla mi am fay yàlla na ko yàlla fay muy le secrétaire général de l'AJ/PADS Mamadou Diop Decroix remerciement yi nag bu ñu ko toppee moom du fi jóg maa ngi woon si point wu li ñu dugal si politique bi ñu duggee si politique yéen Waruwaay yëpp seere ngeen ko mooy sànq am na ku ko wax fii ñun Waruwaay bi ma njëkkee ñëw fii dugg ci quartier bii di Waruwaay yàlla seere na ko damaa foogoon fii comme ni ko Mouhamed waxee fii la àddina yam fii la àddina yam ndax quartier bu amul woon yoon la amul daan du ndox du dara bokk si yi commune Yeumbeul école amuñu ko suñu doom yi bu ñuy génn di jàngi xale yi suba da nga leen di yërëm si kalandoo yi la ñuy nekk ñi fi am moyen jël seen doom dugal seen oto sax dañ leen di dugal seen oto yóbbu jàngi kon te ñun ab quartier lañ plus de 8000 habitants fu ñu dajaloo wax dëgg yàlla war nañu mën a am ay infrastructure de base yu leen permettre bu jigéen dee wasin ñu amee doom ci quartier bi ndax jigéen ji wasin nga teg si sareet wala teg fenn dox ak moom ay kilomètres yéen jigéen ñi yéen a koy dund te xam ngeen ne loolu fii la xale yi jàng képp kuy waajur am fi doomu jàng gis nga coono yi ngay daj da ngay fay fii ci école bi boo amul moyen fay sa doom des ci quartier bi du jàng wala nga xëy di fay oto aller retour pour mu jàngi te day dem ba gàddaay fayaat école dem fu sori pour jàng kon loolu ñun waa quartier bi bu ñu ko gisee di ko dund man ma ñëw dëkk ci quartier bi su ma toogee croiser les bras dafa fekk ne gorewu ma moo tax ma engagé wu ne nañ xeex suñu quartier jàll nag ba Yeumbeul Nord xeexal waa commune bi yëpp ndax injustice bi am fii moo am Yeumbeul waa quartier bi si mën nañ ko seere waa Yeumbeul mën nañ ko seere kon loolu ñun dong moo ñu dugal si politique mooy defar rek moo ñu dugal si politique dara dugaluñ ci politique loolu ma leen koy seedeel di leen ko fee laat fii képp ku ànd ak ñun te yàlla rek tax képp ku ànd ak ñun dinañ la bàyyi xel wax dëgg yàlla xam ne sa engagement si suñu gannaaw lu baax rek moo ko tax a jóg képp koo xamante ni bi tam gis nañ ndax àddina moom boo wootee ñii dañuy ñëw ñii duñu ñëw am na ñoo xam ne si quartier bi lañ dëkk mais dañu préféré du ñëwuñu si woote bi ñu leen woo ndax ñoom jaralu leen ko dañu préféré dem ànd ak ñeneen nit ñoo xam dëkkuñu si quartier bi bu ñooñu wootee jaral na leen lu leen ñu dem ñu jox leen tiset wala mbubu waa quartier bi yéen seere ngeen ko ñu jóg seeri ñooñu jox leen tiset wala mbubu wala benn 10 000 wala benn 20 000 bu ñu leen may moo leen gënal seen cause quartier lu quartier bi seede la te nag loolu incha allah ñun ndaw yi quartier bi dañuy gën a xeex ko pour mu jóge fi mooy lu ban dafiy jógee lu baax rek moo fi mujj sax loolu moom dañ leen ko seedeel engagement bu rëy lañ ci am duñ ci dellu gannaaw ñu bu ñu jàllee loolu ñu wax dëgg yàlla li nga xam ni moom war na tax képp kuy jeune si commune Yeumbeul Nord nga engagé wu sànq Fallou daf ko wax sànq mooy ñun suñu bande littoral bii ñu am jàll 23 hectares yi fële képp ku fi ñëw fii di leen wax moom maa leen koy joxe parce que ñëpp xam nañ ko ku fi ñëw man ñi ma fi seet suñu kër bari na leader politique yi nekk si commune bii di ma woo bari na te ay kilifa yi ñëpp xam
seere ñooñu ñëw nañ sama kër fii seet si ma ñëw nañ ñenn ñi daje nañoo ñoom kër Hélène bii daje nañoo ñoom feneen ak feneen ñu ngi jël suñu téléphone du ñu woo pour ñëw ñu ànd ak ñoom mais ñun du ñu ànd ak kenn koo xamante ni sa loxo dafa tax ci 23 hectares yi nga xam ne commune Yeumbeul moo ko moom ñu sàcc ko dagg ko jox leen ko ay terrain duñ ci ànd ak kenn ci ñun Gawsu bii li tax ñu nangu ñu jiital ko suñu coalition ñu ànd ak moom ci liggéey bi 23 hectares yi loxoom taxewu ci laale wu ci comme man kazalika naka noonu loxo yu set wecc lañ yor di nekk ay nit ñoo xam ne man ni ma ko nekkee di xëy yor sama liggéey di liggéey moom nii noonu la ko mel kon moo tax ñu engagé wu képp ku fi ñëw di leen nax wala mu leen di wax di leen wax maa defal lii commune bi wax leen ko lan lañ ko defalee suñu 23 hectares lañ sàcc jox leen ko ku nekk ñu daggale ci terrain te li fa waroon am ñun naa ci lim benn rek quand sapeur pompier fa waroon am Fallou tudd nga ko léegi école ak centre hémodialyse lu ne dafa waroon am loolu lépp suñu maire dafa préfère dagg ko ay kër may ko ay conseils yoo xam ne amul commune bi benn njëriñ ñu séddoo ko baajoo ko ñi jaay ko ñi tabaxe ko ci yeneen kër te ñun waa commune bi ñoo ko leen ko gën a ittewoo loolu moom na ko ñëpp jël muy témoin ñëpp na ko ñëpp jël seede mooy commune Yeumbeul Nord seen 23 hectares moom bu ñu ko bàyyi kenn du ko lekk waaw bu ñu jàllee si loolu ñu ñëw ci li nga xamante ni daanaka moom la ñu tëjee mooy population bu Warwaay ndax suñu engagé wu yéen waa population bu Warwaay gannaaw yàlla yéen a tax engagé wu leen sama ginnaaw ndax man la Ousmane wala man la kii defaluma leen dara lu war a mën a tax ngeen engagé wu sama ginnaaw lu dul dëkk bu rafet ak dëkkandoo yéen àndandoo yéen ngeen gis coono yi ngeen di dund ñu koy dund képp ku dëkk ci quartier bi ku préféré toog nag wax dëgg yàlla ñun duñu la ñëw di lu dul rek ñaan bu ñu amee ñaan bu ñuy mag di xale bu dee mag suñu ñëwee pour nga ñaanal dina egg si ba si yow tàllal la suñu loxo nga ñaanal ñu ko bu dee suñu morom la muy jeunes yi loolu moom jeunes yi dama leen di wax ne leen commune boo gis mu defaru quartier boo gis mu defaru réew bu defaru jeunes yi ñoo ko defar yéen jeunes intellectuels yi yéen jeunes étudiants yi yéen jeunes yi fi nekk ci ASC bi yéen jeunes yi nekk ci leneen ak leneen que ce soit muy kii dawal sareet ki yor métier am nekk tailleur ki yor métier am nekk menuisier yéen yéen a mën a defar quartier bi yéen yéen a mën a defar commune bi ñun ay yàlla dafa ñoo nattoor ñu nekk ci kanam rek waaye nag xeex bi ñun ñëpp ñoo mën a ànd xeex ko mooy xeex muy defar Warwaay ndax nit ki dëkk fenn bu mu tax nga xeeb sa bopp dëkk naa commune Yeumbeul Nord wala dëkk naa Warwaay bu mu tax nga xeeb sa bopp foog ne mënoo gagné maire bi wala mënoo jël dara képp koo xamante ne bii fii nga dëkk di yeewoo Warwaay na la yàlla defal la xel defal la nga am carte d'identité xeex bi mën nga ci bokk nañ ñu song ñun ñëpp xeex bi ñu dugg ci ñu xeex ko ñu jëlee gestion nébuleuse bi nga xamante ni yor maire bi moom lañ ko yoree képp koo xam ne da nga préféré toog si sa kër complice nga si di fi nekk ndax képp koo xamante ne bii da ngaa fekkee xeex atte woo da ngaa sopp daa fekk ki nga fekkal moo ki nga faral rek moo mën loolu muy wax joo xam dama ko doon jëmale si population bu Warwaay xam naa duñu yàggal ndax franchement parler toogaay bi dafa yàgg suñu duggee ci politique daal defar moo ci tax a jóg ak def lu baax te def lu baax loolu kenn waru ci jiitu quartier bi nga dëkk quartier bi nga dëkk bu ko génnee mu jëm ci commune bi ndax ñun yàlla dafa dogal dañoo nekkoon si liggéey boo xam ni élection locale dafa ñëw tàggu ko mooy dañu nekkoon si liggéey boo xam dañ ko bëggoon ndànk porte à porte ni ko gars yi di waxee topp ko ndànk par ndànk ba àggale commune Yeumbeul Nord rek au delà même de cette commune ñu génnee ko si département wu Kër Massar ndax léegi Kër Massar lañ bokk ba mu romb Kër Massar dem ci banlieue bi yëpp jigéen ñi aussi yàgg nañ dégg seen i njooy ndax quartier bu ñu fi dem daanaka jigéen ñi benn jooy nañu jooy loolu yàlla dogal na def nañ ci ay jéego ndax nit ñi duñ sotti man dama ko ñëwee wax ci mbooloo def nañ ay jéego si wàllu financement jigéen ñi ba yàlla am na lu ñu si jot a defal loolu dinañ ko waxtaanee incha allahu rabbi ak ñi ñu ko war a waxtaanee jigéen ñi ci war a jot yëpp dinañ fexe ñu jot ci ñi nga xamante ni bii ci quartier bi lañ dëkk Hélène ñu ko responsable des femmes képp kuy dëkk ci quartier bi moom dina la di nga ko rapporté mu waxtaan ci ak yow ñi nga xam ne ay étudiants lañu aussi yàlla dawaloon nañu dem ba lijjanti ay bourse ay demi bourse di leen ko may bourse yoo xam ne daanaka 75% yi ñun ñoo koy fay 25% bi la étudiant bi di participer te ci participation ndax école bi ñu fa demee dañ fa négociation yoo xamante dafa leen di permettre ñu fay ko ay transit ñu am ay formation yu bari loolu ku ko bëgg mën nga rapporté wu si Mame Diarra Sène depuis loolu mi ngi si wax ñu ngi koy wax étudiants yi à chaque fois ndax ay ndaw bu ñu amul formation amuñu dara fii ku amul formation ñun yàlla dogal na mënatuñoo dellu école jàngi ñi mën a toll war a dellu école jàngi mooy ndaw ñi yéen ñi door a am bac te amul leen moyen dugg université fi ñu leen orienté baaxul ñëw leen ngeen rapproché wu ci Mame Diarra balaa école yi di tëj seen i bunt ngeen inscrire formation bu baax ñi ngi fa gestion mi ngi fa am na jarul ma dugg si filière yi mais képp kuy étudiant Warwaay loolu ñu ngi lay wax da nga bëgg ko
rapproché ci Mame Diarra loolu yàlla def na dox nañ ko ba mu sorti kon ñu ngi si sans plus tarder rek damay tëj kàddu yi ndax wax dëgg yàlla toogaay bi yàgg na damay remercier waa quartier bi ndax soo wootee mbooloo ñëw munoo def lu dul sant leen wax dëgg yàlla mëneewu ma woon nag bu yàgg di wax ci mbooloo ndax yàlla bindee woon ñu daf ñu bindee woon kersa mais bi ñu gisee injustice bi am fii moo taxoon ñu engagé moo taxit ba léegi suñu engagement sans faille lay doon du ñu teggi suñu tànk du ñu yokkat fii ba élection 2024 lañ jëm fii ba 2024 engagement bi ñu am duñ ci teggi suñu tànk kon maa ngi leen di sant lu ma fàtte nag ngeen xam ne wax ci mbooloo moo yombul képp ku ma fàtte te waroon na sant maa ngi lay jégalu maa ngi sant jeunes yi ma àndal surtout sama équipe bi nga xam dañ topp sama gannaaw du ma leen desee di gërëm ñooñu dama leen di gërëm ba yàlla rek di aussi gërëm sama yaay di gërëm sama soxna ndax damay génn def ay réunion ba ay 2 heures du matin di ñibbi si kër gi boo amul jamono du la comprendre ay problème rek si ngay nekk te politique ñëpp xam nañ ne yombul kon maa ngi koy sant bu baax devant tout le monde maa ngi koy remercier di ko sant bu Maguette Sylla di gërëm sama yaay aussi di ko ñaanal yàlla ndax quartier bi gis nañ cër biñ ko jox ak ku ñu dem fii si mag dañuy wax yow Ousmane bu dul woon ak yow sama yaay day tax ñu jàpp na ndax nekkin bu rafet bu mu nekkee quartier bi waaw à travers moom ñu sant suñu yaay yëpp maman yéen ñëpp ñu leen di sant suñu soxna yi jigéen ñi kuñ leen rek da ngay juum mais yéen ñëpp ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax rek incha allah dañuy door a tàmbali waaye ñamul fii lépp loo xamante ni bi lu baax la lu ñu war a mën a quartier Waruwaay surtout commune Yeumbeul Nord dinañ ci xar suñu tànk incha allah rabbi dinañ ko indil commune bi maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla suñu borom def le 23 juin